saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. Rahmani moo di ki jonganel Sëriñ Daara Rahimi moo ma taxa jung man di dem daara yawmal xiyaamate ñeppay xam lu dib daara moo tax ma fop xalima fas yéene way daara daara ma def ni ma mel ba tax ma di waare daara ma wax li mu xam fasirtu muxtaara jaaraama képp ku jël sa doom jëme daara xam ni ci daara taxoon way jur yi gedd ma man génne ma kër baay ba may ndaw jël ma jox daara tout tànk laa woon ba may dem wala takun gaafilan bu nekk mbaam daara xiif ak tilim rafle ak coona ci biir daara moom laa fa daj moo taxil tuuti ma daw daara daara defar sama xol daara defar sama xel daara ma def ni ma mel moo tax ma way daara moo tax ñu jox ma dara mbaa sax ñu jox ma dara moo tax ñu dar ma xanaa jaajëfete daara man yaru may di polom ndax xaw ma man njariñam teewul ma am fa ngërëm lii lépp nag daara daara ma jox ngërëmam daara ma jox dërëmam moo tax ma maytu xërëm ma soppu man daara mooy tax nga xam sa boroom boole si xam sa moroom day tax sa xel assalaamu aleykum fonkal ma
assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokk yi jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax ci nuyoo bi nu sunu borom subhaanahu wa taala tànnal te mooy nuyoo waa aljanna di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ñaan jataay bii nga xam ne daaray Masaalikul Jinaan ci njiital Serigne Cheikh Gueye ak Serigne daara yi mu seqal daara ji ak parents d'élèves yi ñoo ko amal te yàlla def bii muy 4e édition bi di ñeenteel bi yoon buñ koy amal. ren daara ji génnee lu mat fukki dongo ak juróom benn ñépp wattu alquran ñu yóbbu leen ci ay daara ñu tarifa ñu déglu leen bu wér ba seede seenu mokkal. loolu di la liggéey bu rëy boo xam ne kenn ci ñoom rekk jaroon na amal bés bu toll nii. loolu mooy sababuk ñu taxawal bis bii ñuy ñaan sunu borom subhanahu wa taala ñu tàmbalee ko ci bismillahi arrahmani arrahim àggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. muy liggéey boo xam ne nag am na solo lool. ñi ngi dalal ñépp te di leen tatagal di leen ñaanal it jéego yi ñëw yi ak yu dellu yi yépp suñu borom def ko ak njëggal ak pajuk aajo zahiran wa batinan. kon ñu fas yéene tàmbali liggéey bi. programme bi ni muy tëdde mooy ñi waral bis bi tamay fukki xale yooyu ak juróom benn ci kanam tuuti danañ dugg si. ñi nga xam ne it ñooy gunge ñi ngi toll ci ñett ñooy gunge su ko defee xale yi mokkal daal di dugg si. ñoom it kenn ku nekk feeñal wala jàng benn barab ci alquran su ko defee mu ànd ak kaddu yi fi war a jóg te moo di kaddu daara ji ak kaddu ki nga xam ne moom la Serigne Cheikh tudde bés bi muy Serigne daara bu mag bu ñëpp xam fii ci Touba ak ci réew mi muy Serigne Habibou Sakho di jàmbar lool liggéey ci alxuraan liggéey bu rëy samp ay daara ba daara yooyee jur yeneeni daara ku mel noonu wan ko ndaw ñi rawatina ñi nekk ci téereb sunu borom bi di lu am solo moo tax Serigne Cheikh tudde ko bis bi wuutu ci Serigne daara yépp nag. moom it kàddoom incha allah dana fi jóg su noppee kàddug parents d'élèves yi ak kàddug Serigne Cheikh ñu ñaanal mbooloo mi ba déwén incha allah. kon xam naa dañuy tàmbali liggéey bi rek ngir njëkkanteeg waxtu wi ndax xam nañ ne ci jamonoy nawet lañu nekk moo tax ñu fas yéene tàmbali liggéey bi incha allah ci xale yi gunge. am na ay anachid yoo xam ne it dana fi jàll incha allah bu ko defee ñu fas yéene tàmbali liggéey bi waaye laata loolu ñuy leeral ne képp koo xam ne ñëw na tey jigéen mën naa jaare ci buntu bi féete gànnaar koo xam ne ñëw na tey góor tamit mën naa jaare buntu bi féete sow képp koo xam ne it yor na ab leetar wala mu am lu mu bëgg a barkeeloo ci bis bi taabal jee féete ci wàllu càmmooy bu fa demee rek incha allah dana ko fa mën a joxe. ngir ñu tàmbali liggéey bi nag ñiy sàkku ci ñi nga xam ne ñoo yor organisation bi ñu fexe ba ak dal am ci jataay bi ndax jataayub alquran la te sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ne
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون barab bu ñuy jànge alquran wala bu ñuy jàng alquran sunu borom dafa digle ne nañ ko déglu goo xam ne day ànd ak teewlu ngir ñu mën a am yërmande yàlla su ko defee kon ñu bàyyi xel jataay bi bu baax a baax ci ak dal ak teewlu dañuy tàmbali rek daal di woo dongo bu ñuy wax Mouhamad Seck doomi Serigne Khadim Seck ak soxna Xawa Seck mu ubbil ñu jataay bi insha allah. a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. bismillahir rahmaanir rahiim. alhamdulillahi rabbil aalamiin. arrahmaanir rahiim. maliki yawmiddiin. iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. ihdinas siraatal mustaqiim. siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin. laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum. laa ta'khudhuhu sinatun wa laa nawm. lahu maa fis samaawaati wa maa fil ard. man zal ladhii yashfa'u indahu illaa bi-idhnihi. ya'lamu maa bayna aydihim wa maa khalfahum wa laa yuhiituuna bi-shay'in min ilmihi illaa bimaa shaa'a. wasi'a kursiyyuhu samaawaati wa maa fil ard wa laa ya'uuduhu hifdhuhumaa wa huwal aliyyul aziim. sadaqallahul aziim. assalaamu aleykum wa rahmatullah. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. qaaluu subhaanaka maa kaana yanbaghii lanaa an nattakhiza min duunika min awliyaa walaakin matta'tahum wa aabaa'ahum hattaa nasuu dhikra wa kaanuu qawman buuraa. faqad kazzabuukum bimaa taquuluun famaa yastatii'uuna sarfan walaa nasraa. wa man yazlim minkum nuziqhu 'adhaaban kabiiraa. wa maa arsalnaa qablaka minal mursaliina illaa
sadaqallahul azim. Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Moom doomi Sëñ Maxtaar Sey la ak soxna Mariama Njaay. Bismillah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul man kana fi dhalalati falya'bud lahu rahmanu madda hatta idza ra'aw ma yu'aduna immal 'azaba wa imma as-sa'ah فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول وياتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤذهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا sadaqallahul azim. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye